Bonjour, asalaamaaleykum sama gars yi voilà j'espère que yéen a ngi ci jàmm moi aussi man it maa ngi si jàmm voilà da leen a jàmm seen Like Mobile votre chaîne de technologie voilà tey dañ leen indil benn astuce bu am important boo xam ne képp koo xam ne voilà élève nga wala nga doon parent d'élève voilà yaakaar naa astuce bi dina la intéressé te da nga ko soxla voilà sans plus tarder bu dee bi mooy première fois bi ngay dugg si seen Like Mobile voilà ñu ngi lay demander nga bës si bouton abonné bi daal di aimer vidéo partager ko activer cloche de notification bi voilà loolu dina tax vidéo boo xam ne dugal nañ ko rek yow di nga bokk si ñoo koy njëkk a gis voilà te loolu dinañ jàppale si liggéey bi ñu voilà te astuce bi lan la mooy nag kay def bay jël ay cours en ligne voilà mais yow da nga nekk élève mais yow classe bi nga nekk te ñu ngi jëm si maanaam période boo xam ne école vacances maanaam école day waaj a daj léegi yow bu dee parent nga wala élève nga mën nga di def cours en ligne yoo xam ne dina la mën a intéressé classe bi nga xam ne moom ngay def wala bi nga xam ne moom nga war a def déwén dina la mën a jàppale ba nga di suivre matière yi nga xam ne moom nga fa war a dem avant que école li tijji voilà léegi première fois bi ngay def mooy da ngay dugg sa Google Chrome voilà léegi da ngay dugg sa Google Chrome nga dem sa barre de recherche bi voilà léegi lii nga xam ne moom lay waaj def moom ngay bind voilà muy lan benn site la boo xam ne moom da nga fa mën a def ay cours en ligne voilà te du am benn problème voilà muy ban mooy da ngay def Maxi voilà léegi dinaa leen defal lien d'application bi si suuf description bi pour ngeen mën fay ñëw directement voilà léegi première fois bi mooy dañ koy def en français maam dañuy dem site pour def cours français bi deuxième bi ñu wax leen nag koy def ba def mat bi voilà muy ban ngay def mooy da ngay def Maxi cours voilà dinaa leen defal lien bi si suuf pour ngeen ñëw directement voilà léegi dañuy def Maxi cours français voilà léegi première étape bi mooy dañuy dem si français bi voilà après ñu doog a ñëw si mathématique bi voilà léegi ñu def Maxi cours français voilà léegi après ñu tapé ñu bës OK voilà léegi bu ñu bësee OK ñu xaar mu rechargé wu voilà léegi automatiquement bu rechargé wu da nga gis benn premier lien si kaw voilà léegi da nga koy cliquer voilà muy cours et programme de français voilà léegi boo ko cliquer automatiquement fii la lay dugal léegi nag yow léegi yaa ngi si site bi ñu wax Maxi cours voilà léegi site bi moom moo la mën a permettre nga si def ay cours en ligne voilà moo xam français rek léegi nag site bi li commencé CP ba terminal wala ba seconde voilà léegi day am ay cours voilà mais yow bu dee da nga amoon ak compte ba pare nga ñëw bëgg see connecté waat c'est très simple sa connecté ngay dugg def sa nom daal di def sa mot de passe pour connecter sa compte bi voilà mais nag bu dee amugoo compte voilà da ngay bës s'abonner voilà léegi nag ma wax leen ko nag site bii nii bu dee da nga bës s'abonner pour inscrire voilà da ngay fay pour doog a mën a inscrire voilà léegi nag inscrire bi lan la jëriñ mooy voilà léegi après ñu dugg woon leen ko voilà léegi inscrire bi lan la jëriñ muy bu fekkee ne yow da nga bëgg a suivre ay cours voilà te di bëgg ku la koy expliquer wala di bëgg ku la maam di def ay exercice ñu la koy corriger si même leçon bi nga jël voilà da ngay fay xaalis pour mën a abonné voilà léegi nag bu dee un mois bi mën na commencer si $14,95 voilà 3 mois ñu def $13,95 voilà mën na dem fii ba 15 mois yaay tànn mois yi nga xam ne moom nga bëgg di ko suivre si ay cours voilà léegi nag dinaa leen après dañ leen wax gratuitement bi nga mën a def pour di suivre ay cours voilà léegi bu ñu wàccee suuf ma ngi defal français en CP C1 C2 CM1 6e 5e 4e 3e seconde voilà léegi nag bu dee français bi mën na commencer CP ba seconde voilà léegi nag yow yaay xool classe bi nga xam ne moom ngay def instant bi wala moom ngay def déwén voilà léegi nga cliquer ko voilà léegi ñun dañ soit daal di dem voilà ñu dem ban classe lay soit voilà léegi dañuy soit CM2 voilà léegi CM2 moom la ñu soit voilà léegi ñu cliquer français
en CM2 même classe boo bëgg a def rek boo bëgg a suivre rek voilà mën nga ko cliquer ñun dañoo soit CM2 moo tax ñu cliquer ko voilà léegi boo duggee tijji na la cours programme yi nga xam ne moom moo war a daw CM2 voilà français bi voilà li nag programme yi nga xam ne moo war a daw moom nga war a def CM2 moom du la indil programme yëpp mais moitié bi dina la ko indil voilà pour li nga war a def si an mi moom xaaj bi yëpp da la ko indil pour mu bañ a mettre si yow voilà mais mën na la bañ a indil programme bépp programme CM2 bépp voilà léegi mun xoolee si kaw yéen fa gis mu defal leen fiche de cours vidéo voilà léegi nag vidéo bi lan la jëriñ mooy bu dee da nga bëgg a def ay cours am ku la koy expliquer en vidéo da ngay fay voilà mu ne à partir de $4,95 moom ngay fay voilà léegi nag bu dee yow am nga koo xam ne sa mag wala sa kenn koo xam ne dina la mën a expliquer voilà mën nga ko def gratuitement di dugg di suivre moom mu lay expliquer voilà léegi nag boo duggee cours français yi nga xam ne moo war a daw CM2 voilà yëpp cours yëpp mu ngi nii voilà léegi ñun après ñun naka lañ def mooy dañ tànn voilà si cours yi dañ si tànn benn pour dugg war leen ko voilà ñu def voilà ban lañ tànn muy les féminins des adjectifs qualificatifs voilà léegi moom lañ tànn ñu dugg ko voilà léegi nag boo dugg automatiquement moom dalay laaj email voilà nga dugal sa benn email comme que amagoo compte moom dalay laaj email rek pour war na la yow instant bi yaa ngi si Maxicours di si connect voilà léegi ñu dugal suñu benn email ma xoolal nag email bi bu fekkee ne da nga ko connecté ba pare doo ko mën a connecté waat da ngay changer waat email voilà voilà léegi ñu def obtenir mon accès voilà ñu woon leen voilà voilà ñu def envoyer en cours voilà léegi voilà nee na la cette adresse email est déjà utilisée maanaam bii da nga ko utiliser ba pare voilà léegi nan changé ñu def 44 55 voilà léegi bu ñu defee obtenir mon accès rek automatiquement dina la wax dina la wax envoyé bi terminé voilà léegi ñu xaar voilà léegi def na envoyé bi message bi envoyé nga ko mën nga fermer léegi voilà léegi nag ña ngi si ban leçon muy les adjectifs les féminins des adjectifs qualificatifs voilà léegi yéen a ngi ko gisandoo ni voilà bu dee am nga sa benn mag wala kenn koo xam ne mën na la ko expliquer moom dina mel ne ko comme moom mooy sa maître wala moom mooy sa maîtresse boo xam ne dina la ko mën a expliquer voilà pour mu gën a leer si yow voilà mais nag bu dee da nga bëgg Maxicours di la ko expliquer en vidéo loolu da ngay fay $4,95 voilà pour mën a di la ko expliquer di la defal ay exercices voilà voilà léegi boo duggee voilà beneen cours boo xam boobu moom nga bëgg a suivre rek boo si duggee moom dina la indil cours bi nga def sa email voilà nga dem sa tapé cours bi nga xam ne moom nga bëgg a suivre voilà même classe yëpp nag noonu la demee bépp boo xam ne classe boo xam ne moom nga bëgg a suivre rek boo duggee si classe boobu nga dem xool matières yi nga xam ne moom nga bëgg a suivre foofu noonu si classe boobu noonu nga tapé ko automatiquement léegi dina ko gis voilà léegi loolu mooy programme français bi voilà léegi dañuy jàll si mathématique voilà bu dee da nga bëgg a def cours mathématique da ngay dem sa barre de recherche bi voilà léegi na dem sa barre de recherche bi dañoo defoon Maxicours français bii dañuy def Maxicours maths voilà léegi ñu def Maxicours maths voilà bu la nee nga def mathématique bu la nee nga def maths voilà c'est la même chose voilà boo paree nga def OK voilà léegi ñu def OK voilà léegi automatiquement premier lien bi mu ñu indiloon fee moom ñu indilaat muy cours et programme de mathématiques voilà léegi ñu cliquer ko voilà léegi bu ñu cliquer comme que dañ leen a expliqué bële ba pare naka ngay def ba créer compte ak yooyu noonu moo tax du jaraat ñu koy lii voilà bu ñu wàccee suuf da ngay gis mu defal la classe yëpp voilà bii def na la sax ba terminal ba secondaire mi mat bi jàll na ba terminal voilà muy ko mat bi moom moo si gën a yaatu voilà léegi nag fii nii da ngay tànn classe bi nga xam ne moom nga di bëgg a suivre voilà fële dañoo choix CM2 pour di si mën a def ay cours fii nag ban classe lañ choix ban classe lañ bëgg a tànn muy 6e voilà dañoo bëgg a tànn 6e pour di si mën a jëlee ay cours mathématique voilà moo leen que nag programme bi nga xam ne moom ngay def sa classe bi ak bii moitié bi lañ leen dil mais mën nañ la benn indil yëpp voilà mais yaakaar naa bii nii boo ko comprendre yeneen matières yi si des rek voilà dina mën a yomb si yow voilà léegi nag bu ñu wàccee suuf voilà léegi tànn nañ voilà léegi dugg nañ classe 6e voilà bu ngeen déggee programme 6e bi moo nekk nii moom la indil muy mathématique programme 6e bi nga xam ne moom moo fa war a daw voilà léegi bu ngeen xoolee programme 6e bi yëpp moo nekk nii mathématique voilà léegi nag nan lañ def
mooy nag bii nii dañuy soit les fractions décimales voilà les fractions décimales cours boobu nag lañ soit pour wan leen ko voilà mais après voilà sans plus tarder nag da ngay dugal sa email ba pare nag pour mën a jàll voilà léegi ñu dugal suñu email voilà moo waxal leen ko nag email bi nga xam ne moom nga xas dugal ba pare boo ko bëgg dugalaa doo ko mën a dugalaa da ngay changé waat voilà léegi changé nañ ba pare ñu def fermer voilà ñu wàcc voilà léegi ña ngi ko gisandoo voilà fii mu ne la voilà qu'est-ce que fraction décimale voilà fii leçon bi da la ko expliquer ma waxal leen ko bu dee am nga koo xam ne mën na di la ko expliquer voilà moom mën na di la ko expliquer di la wanaale cours yi nag lay dem voilà mais nag bu dee da nga bëgg a def Maxicours di la defal en vidéo loolu da ngay fay $4,95 voilà même matière boo bëgg a def boo duggee boo tapé matière boobu nga def sa adresse email voilà léegi di nga mën a di suivre matière boobu noonu voilà léegi nag yaakaar naa astuce boobu noonu dina doon astuce boo xam ne astuce boo xam ne bu intéressé élèves yi la ak parents yi nga xam ne dañoo bëgg seen doom bu dee vacance bi amuñu cours de vacances voilà mën nañ di ko def voilà sama gars léegi loolu ma doon vidéo bi jaa ngeen jëf